asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak ñeent ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ñaar ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetira wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yow yaay jéggalaa kon bi te yiramaa kon bi allahumma axfir li dunubi innaka anta alxafuru rahim allahumma axfir li dunubi innaka anta alxafuru rahim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakkaay fajar moo gën àddina ak li ci biiram xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rakaat alfajri xayrun min addunya wa ma fiha rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h51 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin